bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaarewaat jullit yëpp mbokk yëpp di leen baalu àq te di leen ko baal ci weer bu màgg wu tedd wi nga xamante ni si ganesi na muy weeru zul xijja ñu gën koo xam ci weeru tabaski muy weer bu bokk ci niñ ko yàgg ji angalee rek al ashhurul xurum ñeenti weer yi nga xamante ni si ce sont les mois sacrés de l'année minha arbaxatul xurum moom nii nag ci la bokk waaye itam di weeru làmboo ay ngëneel yu bari muy weeru yi nga xamante ni si ci la ñuy jaamoo yàlla ci ni ko mën jaaree ko ci rendi ab gàtt jublu ci sant yàlla waaye itam jublu ci wane suñu ragal suñ borom ak jëfe ndigalam ñu xam ni li ko tàmbalee suba incha allah ba tabaski ba xam ni mooy nekk gaawu bii di ñëw bu dellusee fii ba samedi la 7 bëccëg yi li ko tàmbalee rek amaana fiñ jullee suba ba keroog muy timis nañu xam ni loolu mooy fukki fan yi gën a màgg ci lu ñuy jaamu yàlla ci at mi nga xamante si maanaam fukki guddi yi mujj ci weeru koor ni lay waxee ni la dafa am doole lool ci jaamu ko yàlla nga xam ni ca la yàlla defoon laylatul xadri bu fekkee ay bëccëg nag at mi yëpp fukki fan yi nii ñoo ci ëpp doole nga xam ne lu ci nit jaamu yàlla suñ borom du ko yemale ak boo ko jaamoon yàlla ci yeneen weer yi kon daal ab promotion la ab bonus la kon mat naa bàyyi xel lool donte nag nit ki li mën a teeloo jaamu yàlla ci guddi dina ko jafe ci bëccëg nga xam ni day nekk ci këlti àdduna yeeg yooyu waaye ñu góorgóorlu ci kon xam naa incha allah ci fan yi dinañ xool ci li ñu si suñu taamay ak liñ ci xam as tuut fàttalante ko ak suñuy mbokki jullit jëm ci li nga xamante ni si moo aju ci la ñuy rend ca bis ba nu mu war a mel rek jëm ci wàllum maanaam julli ga buñ ci àggee nees koy defee bu ci xajee itam ñu dugal ci wàllum rendi waaye daal ñu xam ne daal moom tabaski moom jaamu yàlla la waaye du puukarewu du wanewu suñ borom nee na soxlawu ci ndawal lu bari soxlawu ci tuur deret lim ci soxla rek mooy xam ci ñan ñoo ci ñi ragal yàlla yal nañ ci suñ borom daal di boole kon loolu lépp di ci ñëw waaye nii dañoo bëgg ñu bàyyiwaat xel fukki fan yu ñu jublu yi nga xam ne fukki fan itam yu màgg la kon nag mu ngi noonu daal moom daal nañ ci ku ko mën na ci góorgóorlu bu baax ku ci am sa liggéey na nga ko def waaye bañ a fàtte daal lu ci waaye gën a mën moo xam da ci naafila moo xam da ci jàng alquran moo xam da ci tudd yàlla jaaree ko ci xasida yi wala leneen moo xam da yor kurusam daal moom nag lu mu néew na ci nit ki màng moom bañ a topp rek kërti maat sa beeg sama ñaw bi ma soloon daaw bu ko dàq ren laa bëgg ak sama lii sama laa lii laay am ci tabaski lii di kërti rek boo fàtte ni lii ab jaamu yàlla la boo xamante ni si nit ki bu duggee ci bàmmeelam ni mu daan taxawoo tabaski da ko fay fekk kon bu ñu suñ borom bu ñu maanaam seytaan ak àdduna nax waaye nañuy góorgóorlu ci yu mel nii bu ñëwee ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax kon xam naa ñu taxawandeegul foofu wasalaamaaleykum